asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bañ leen nuyoo ñoo ngi leen di ziar bu baax xibaar yi dañ koy door ci doomu Espagne bii di Jordi Alba moom nag jël na ndogal bàyyi na football ci équipe bu ñuy wax Espagne bàyyiwut football nag waaye dafa retraité ci équipe bee di équipe nationale bu Espagne jamono ji nag ci Inter Miami maanaam club boobee mu nekk foofa rek lay football waaye retraité googee mu def nag am na ñuy wax ci suuf naan mbiru Rubiales moo tax waaye jotewuñ dara mbiru Rubiales ma jotewut dara ak retraité gu Jordi Alba moom moo xool ba xam ne kat moom yaramam attanatul ko mu retraité kon daal ci leeral bàyyi footballuk Jordi Alba ca Espagne jotewul dara ak mbirum Luis Rubiales moomu sax ak njabootam a ngi dund lu metti ku ci mel ne yaayam ndax jamono ji kat day def grève de la faim maanaam ñaxtub xiifal jamono ji daal day ñaxtu boole kookub xiifal nag lekkul naanut nee na daal doomam ji liñ ko teg injustice dëgg la maanaam dara du ci yoon ndax kat kii di Jenny Hermoso moom ci jëmmam moo waxul dëgg waaye yaayi Luis Rubiales nee na xam na doomam te doomam ku jubla te gaa yi nag jamono ji dàquñu sax ba sori loo ko mbiri football luy toll ci fukki at ak juróom yooyee yépp ak yeneen mën naa dal ci ndoddum Luis Rubiales jamono ji nag Barcelone xam ngeen ni mercato ba daf fay yëngu bu baax rawatina fan yu mujj yi Barcelone nag li ñu bëgg mooy indi ñaari Joao yi ca seen équipe ba muy Joao Cancelo ak Joao Félix jamono ji nag Barcelone ñëwug Joao Cancelo ci seen équipe boobee daanaka tuuti rek moo ci des question de temps rek la maanaam nañ leen may fan yu néew rek Cancelo dina ñëw ca Barcelone ab bu nag lay doon gu ànd ak option d'achat du doon obligatoire nag waaye bu Barcelone qualifié ci 8e de finale Ligue des Champions option d'achat boobee day mujj doon obligatoire Joao Félix nag moom juboo na ak waa Barcelone jamono ji li mu bëgg rek moo di Atlético pare ngir jox ko waa FC Barcelone bu ko defee rêve am mën a réaliser wu mu dem ca FC Barcelone football foofee gone gi nga xam ne it mooy Ansu Fati bu ñu sukkandikoo ci suñuy information Tottenham jokkoo nañ ak waa Barcelone ngir laaj leen ay xibaar ci gone gi ndax dañ koo bëgg Barcelone nag bu ñu sukkandikoo ba léegi suñuy information nee nañ ci semaine bii jàll proposé woon na ko équipe bii di Chelsea ngir Chelsea jënd gone gii di Ansu Fati waaye nag jamono jii ñi ñu nekk Tottenham moo bëgg taxaw ci mbiri gone gi te jokkoo na ak waa Barcelone ngir mën a am ay information ci gone gi di Eric Garcia di joueur Barcelone moom waa Girona nekk ca Barcelone googee ñoo ko bëgg Girona nag mook FC Barcelone ñoom ñaar ñëpp ci dëkk bu ñuy wax Barcelone fa lañ nekk waaye Girona li mu bëgg mooy ab bu gone gii di Eric Garcia te Eric Garcia tamit bëgg naa dem ca Girona waaye nag Xavi jamono ji bëgguta able gone gi waaye nag Eric Garcia moom dana xamal waa Barcelone ci jëmmam ne leen dama bëgg ngeen aale ma fële ca Girona bu dee ci diggante ñaari club yi nag waxtaan yi mi ngi jaar yoon bu baax a baax te gone gii di Eric Garcia ci fan yu néew mën naa rejoindre équipe bii di Girona gone gii moom di Fermin Lopez moom Barcelone daa yokk contrat ba pare tëj ko def ci clause bi toll ci 400 millions d'euros kon gone gi fii ba 2027 ca Barcelone googee lay toog jàppale Xavi Hernandez ab demi moom temps de jeu la bëgg te Barcelone mënu koo garantir le temps de jeu ndax ba saison bi tàmbalee ba tey gis ngeen match yam fa joué daanaka minute ya muy joué du bëri moom Abdessamad Ezzalzouli te dafa bëgg am temps de jeu foofee ca Barcelone moo tax pare na ngir bu fa mënta am temps de jeu dem seeti beneen club am na club bu ko bëgg nag muy Séville waaye li ko Séville di doyee moo di seen gone gii di Lucas Ocampos jamono ji Séville mi ngi waxtaan ak Aston Villa ngir mu mën a dem ci Aston Villa googee li Séville bëgg nag mooy bu fa kii di Lucas Ocampos jugee ñu dem ca Barcelone jëli Abdessamad Ezzalzouli mu ñëw foofee wuutu ko fa gone gii di Brennan Johnson moom waa Brentford ñoo ko bëgg ak waa Tottenham gone gi nag ma nga ca Nottingham Forest te foofee nag daanaka ci gone yi fay dàq dugal ca la bokk Brentford nag def na offre waaye ñi nga xam ne ñoo di waa Nottingham dañ koo rejeté te jamono ji nag Nottingham bëggut a diglu benn offre ndax kat dañoo bëgg lool téye gone gii di Brennan Johnson kii nag officiel na muy Beto rejoindre na Everton ginnaaw ba nga xamee ne Everton weccoon nañ ko maanaam def nañ ci moom luy toll ci 30 millions d'euros waaye it Timothy Castagne jóge na ca Leicester dem ca Fulham moom it xaatim na foofee contrat ginnaaw ba nga xamee ne amoon na ay problème ak dirigeant yu Cameroun foofee ci équipe nationale ba moom André Onana xamle woon na ne bàyyi na ci équipe bu Cameroun waaye loolee lijjantiwaat nañ ko lépp tegewaat na ci yoon jamono ji woo Rigobert Song mi tàggat waa Cameroun woo na ko ci liste bi nga xamante nii moom la génne te kii nga xamante nii moo di André Onana dana dellu ca Cameroun taxaw ca camp doon portier numéro 1 kii it dem na ca Porto officiel na muy Jorge Sanchez ca Ajax lañ ko jëlee dañ koo àbbu nag abbu gu ànd ak option d'achat buy toll ci 4 millions d'euros gone gi nag bu fa joué luy toll ci 20 match rek option d'achat boobee day mujj doon obligatoire. Al Arabi SC club bu Abdou Diallo jege nañ loor ngir juboo ak waa Paris ci gone gi di Marco Verratti ginnaaw ba nga xamee ne
Al Hilal nekk ci Arabie Saoudite def nañ ci ñaari offre Paris rejeté ko. Al Hilal dañoo génn ci mbir ma Al Arabi nag moo ci nekkoon te jamono ji jege na ngir juboo ak waa Paris ci mbiri gone gi di Marco Verratti. gone gi di Rafinha moom Brésil liste biñ génne woon ngir seen match yi ñuy def di qualification jëm ci Copa América match yooyee woowuñu ko ci woon waaye ginnaaw bi nga xamee ne Vinicius dafa blessé blessure bu yàgg lool ci lañu woo gone gii di Rafinha nekk ca FC Barcelone ngir mu ñëw wuutu ko ca ñaari match ya nga xam ne Brésil danañ ko amal. Carlos Baleba it officiel na jamono ji joueur Brighton la xaatim na foofee contrat gone gu ndaw la nag mi ngi judd ci atum 2004 waaye ki koy tàggat jamono ji di Roberto De Zerbi mi ngi wax nee na gone gi ci ëllëgu club bi la bokk ku mën a football la teg ci it xale bu ndaw la mën naa football lu yàgg ci équipe bi te nag moom mooy ki nga xamante ni moom méngoog ñun suñu football maanaam ki ñu doon wër daal du kenn ku dul gone gii di Baleba. kii di Clément Lenglet nag jege na lool ngir dellu ca Premier League ba waaye jëmut ca Tottenham ndax club bu ñu naan Aston Villa jamono ji ñoo ko bëgg Séville nag bëggoon na ko waaye li nga xam ne moom la bëggoon moo di àbb ko waaye jamono ji nag Aston Villa moo ko gën a jege ngir am Lenglet ndax ñoom dañoo bëgg jënd ko définitivement xaatimal ko contrat mu nekk ca Premier League ba doxal foofee te Lenglet nag ba ñu dem foofee ca Aston Villa jamono ji xamal na waa Barcelone ne leen bëgg naa dem ci Aston Villa te Barcelone mën na koo jaay mu jóge ca club boobee ndax kat waa Barcelone konte wuñu ci moom. Cucurella moom mën naa am saison bi mu football ko ca Manchester United ndax waxtaan yaa ngi jëm ci kanam ginnaaw bi nga xamee ne Luke Shaw dafa blessé waa Manchester li ñu bëgg moo di jëli Cucurella mi mu ñëw foofee ca Manchester United football fa li ñu bëgg nag mooy àbb ko àbb goo xam ne day ànd ak xaalis waaye nag Chelsea dàqut àbb ko jamono ji ci li ñuy waxtaan moo di xaalis bay ànd ci àbb ga nu muy toll. gone gi di Mehdi Taremi di doomu Israël nekk fële ci club bu ñu naan Porto Milan def na ci moom offre boo xam ne mi ngi toll ci 15 millions d'euros offre boobee nag tey jii la ko waa Milan def ci gone gi di Mehdi Taremi waaye nag Porto tooñtooguñ ca dana jaay Mehdi Taremi waa Milan am duñ leen ko jaay loolu mi ngi ci suñu kanam. gone gii di Florian Balogun moom ma nga ca Monaco def na visite médicale am ba noppi suba mën naa xaatim contrat ginnaaw ba ci Monaco defee 45 millions d'euros ngir jële ko ca Arsenal yóbbu ko ca seen club boobee. Romelu Lukaku nag tey jii ci ngoon yegg na ca Roma suba dina def ay visite médicale am bu lépp sottee mu xaatim contrat tey jii ci ngoon la wàcc ca Roma supporters yi nag teeru nañ ko waaye suba dina xaatim contrat ginnaaw bu ay visite médicale am sottee. Barcelone nag jënd na gone gii di Peterson Neves di attaquant judd ci atum 2004 gone gu ndaw la ma nga nekkoon ca Brésil club bu ñu naan Flamengo dina jóge foofee nag dem ca FC Barcelone ca équipe yu ndaw ya nag lay jota football jamono ji waaye nag li wér te wóor mooy Barça jënd na ko ginnaaw ba mu ci defee 3 millions d'euros gone gi dana jóge ca Flamengo dem ca Barcelone muy Peterson Neves. gone gi di Habibou Diarra moom ñi ko bëgg ñoo di waa Wolverhampton ma nga ca Strasbourg nag waaye waa Wolverhampton nekk ca Angleterre pare nañ ngir def offre maanaam yëngatu ngir mën a jënd doomu Sénégal bi di Habibou Diarra. ginnaaw suba bu ñuy tirage Ligue des Champions yi turu waa Galatasaray kenn mënu koo seppi ca looya ginnaaw bi nga xamee ne qualifié nañ ginnaaw tey jii biñ dooree Molde nekk ca Norvège 2-1 ndam loolee ka leen ko may moo di Mauro Icardi ak Angelino ndax ñoo dugal ñaari bi amoon ca match. Al Nassr ànd ak Sadio Mané tey jii noonu la ñu def ginnaaw ba ñu dalalee équipe bii di Al Sabab bu Habibou Diallo dóor ko ñeenti bal ci dara Cristiano Ronaldo moo dugal ñaari penalty Sadio Mané dugal benn bi gone gii di Sultan Al Ghanam doxantu ba ca camp yi tëj xew mi foofu sax la ñuy tëjee xibaar yi cant ak ngërëm ñeel leen xanaa di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn la ca njëkk a jot jaa ngeen jëf.